yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jullit mooy ki nga xam ne moom yéene na lépp lum yéene boppam lu ko raw ëpp ko yéene na ko mbokk jullitam. yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaro yaa muntaga amali billahi yaa Babakar Si yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaro yaa muntaga amale billahi soppe Sëñ Babakar yi ci Cheikh yaa wali yaa sulki fi xaali muhawilahu illa sadadi falaya إنني قبل البرايا حبه سخل الجنان فهو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني وهو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني ورفيقي وطريقي وجوادي وسيدي. Okay, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabina wa maulana muhammadin salawatulillahi wassalamu alayhi sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ya himmati shaykh uhdur lana fi hadha al mahdari wal taqtafi bi nizratin taqtina bi zafarin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la hawla wala quwwata illa billahi al azim. mbokk yi ci groupe bi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu Omar Events na ngeen def mbaa yéen a ngi si jàmm mbaa defu leen dara alhamdulilah Seydina Omar kon dinañ tàmbali incha allah darsu bi suñu may nopp xol rek di leen fàttali tamit ne darsu bi lenn la mooy jullit naka la war a mel incha allah rabbi danañ ci def suñ kéem ci lay kattan luñ ci xam wax ko incha allah rabbi ku am looy laaj tamit comme ni ko Seydina Omar waxee incha allah buñ paree nga laajee buñ ko mënee tontu nañ ko tontu incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kay alhamdulilah comme ni ko Seydina Omar waxee rek maa ngi tudd Ousmane sant Seydi dëkk Kaolack waaye toog campement ngi ko waaw su ko defee ñu dugg si darsu bi incha allah présentation bi loolu moo ci manqué woon kon alhamdulilah. waaw kay alhamdulilahi rabbil alamin ñu leen di fàttaliwaat ne thème bi moom mooy jullit naka la war a mel ñu ngi sant yàlla bu baax di jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne jàngal na mi naka la jullit war a mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jullit mooy ki nga xam ne moom yéene na lépp lum yéene boppam lu ko raw ëpp ko yéene na ko mbokk jullitam te it alquran yàlla wax na ci ne al muslim aqul muslim jullit mooy mbokkam kon dëgg-dëgg jullit daal mooy koo xamante ne nii yonent bi waxaat na beneen yoon ne mooy ki nga xam ne mucc nañ ci loxoom ak ci làmmiñam te jullit mooy koo xam ne ku laabir la dégg nga ku yéene nit ñi jàmm la ku dimbalanteeg nit ñi la ku jël alalam di ko jox jaam ñi la te du leen lor mukk ci alalam te du leen xañ yi tamit jullit mooy koo xam ne xolam set na wecc du keñaan du bon du siis dégg nga du rambaaj du jëw du xaste du xeebaate yi tamit loolu mooy jullit wala loolu mooy jikko jullit kon jullit a ngi noonu ci benn xaaj incha allah ñu ñëwaat ci beneen audio bi indil leen beneen xaaj incha allahu rabbi alhamdulilah ba tey jullit mooy ki nga xam ne dafay jël alalam xañ ko boppam dégg nga jox ko mbokki jullitam ngir dimbale ko ko jullit mooy koo xam ne dina gis loo xam ne dafay yàqu dégg nga mu defar ko waaye jullit du nekk koo xam ne fu mu taxaw rek suñ ko séenee muy ñëw rek ñu ne cëm ma ngay ñëw noppi leen te boo xoolee jullit maanaam buy dox sax ci suuf daf koy tiitaroo ngir yërmande gi nga xam ne moom moo nekk ci moom jullit mooy koo xamante ne ni moom dundam yëpp jox na ko jaamab yàlla yi comme ni yàlla waxee ne wala xad karam naa bani aadama aman na woon fil barri wal bahri warsalnaahu mina taybaat yàlla wax na ci alquran ne man maa bind doomu aadama teral ko def ko muy buur dégg nga di ko warloo ci mboolem waruwaay yi mu di ci dem di ñëw ba keroog bi nga xamee ne mu ngi dugg ci biir kuusu bàmmeelam sax da ngay gis ne dafay nekk buur dañ koy yëkkati kon
jullit daal mooy koo xam ne noppal na jaam ñi ci lépp nag du sonal benn jaamab yàlla comme ni yàlla waxee ne kuntum xayrin ummatin uxrajat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkari yàlla jël ñu mbindin bi gën dégg nga boole ñu ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk ñoo xam ne ay nit yu set yu sell lañ yoo xam ne yàlla ñu bind ci leer te koo xamante ne da ngaa jóge ko ci leer da ngaa war a leer da ngaa war a set da ngaa war a tabe da ngaa war a gore dégg nga doo jaay sa ngor doo xeeb jaam yàlla yi doo leen togg ci jëf dégg nga doo leen dëkkale foo xamante ne dëkkuñu fa xataa sax bu fekkee ne dañ faa dëkk yow amoo droit xas benn jullitu yàlla amoo droit xeeb benn jaamab yàlla yow amoo droit wax lu ñaaw jëmee ko ci benn jaamab yàlla maanaam sànq ne jullit mooy koo xam ne dégg nga da ngay jël sa alal di ko jox jaam ñi te buñ la xañee tamit doo leen ci topp kon jullit a ngi noonu ci foofu la ñuy yemandi ko am looy laaj incha allah rabbi ñu ngi lay xaar nga laaj ñu incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel de la ziar macha allah kàddu yi am na solo sell na neex naa dégg alhamdulilah am na question bu ñëw xaaral ñu taataan ko daal di la koy dugalal. waaw am na vocal bu ñu jot borom mu ngi laajte ne ndax moom day dégg ne yàlla bàkkaar yëpp lay baale nee na day dégg jullit ñi ñu naan yàlla bàkkaar yëpp lay baale mu ne ndax am na bàkkaar yoo xam ne nii bu ko jullit defee loolu yàlla du ko baal loolu daal la bëggoon a leerlu ndax am na bàkkaar yoo xam ne yàlla du ko baale nee na maanaam ndax loo xam ne nii da nga koo tuub ba pare nga defaat ko nga tuub ko defaat ko ndax loolu noonu ndax da koy baale. waaw alhamdulilah bàkkaar yi yàlla am na ci boo xam ne cité na ko ci biir bàkkaar yi wax ne du ko jéggale muy bàkkaaru bokkaale yàlla wax ne du ko jéggal nit waaye wax na ci alxuraan yi tamit ne bàkkaar bu waay mën a def su ko defee su ma jéggaloo man yàlla ma jéggal ko mu ànd ak sell ak sell dégg nga ak toroxlu ak ñàkk a delluwaat ci bàkkaar bi nga xam ne moom la def ba di ko jéggalu waaw yàlla wax na tamit ne dama leen bind ci matadi ngeen may tooñ ma di leen di jéggal su ngeen ma jéggaloo su fekkee ne da ngeen fee nekk du ngeen ma tooñ di ma jéggalu ma jëlee leen fi indi fi ñoo xam ne dañ may tooñ di ma jéggalu waaye cité na ne bàkkaaru bokkaale moom yàlla du ko baale parce que moom amul dendandoo boo demee ci alquran mu ngi wax ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad yàlla moom amul ndey amul baay dégg nga amul rakk amul mag amul tant amul bàjjen dégg nga moom yàlla moom kenn la faalu li maa yurid kon yàlla bàkkaaru bokkaale la dul jéggale te am na noo xam ne bu ko jàmbi defee yàlla dina ko jéggal bàkkaar boobu noonu waaye nag ci mu ñàkk a delluwaat ci bàkkaar bi booy tuub dafay fekk ne nga génn ci li ngay tuub dootoo ci delluwaat mukk waaw loolu moo waral yàlla wàcce ci alxuraan benn saar bu ñuy wax suratul tawba am na saar bu nekk ci alxuraan saaru tuub la ñu tuddee ko tawba waaw kon loolu laa mën a tontu ci loolu. waaw macha allah baay tontu bi leer na am na fa sax waaw am na beneen question bu ñu jot ci suuf borom mu ngi laajte ne ñi nga xam ne nii tey dañuy woote ne jullit lañ te tey bu ñu doxee daje yëg ne seen mbokk jullit bi feebar na ñu téye seen alal te bu dee yeneen ak yeneen ñu di ko fa def te tey ji maanaam bu demee ba jullit boobu faatu yow nga ñëw bëgg ko indil nag baas lépp nga ne yaa koy res te ba mu feebaree yëg nga ko te jàppale woo ko mu ngi laajte ba xam kooku noonu lan mooy àtteem. waaw kay alhamdulilah beneen yoon kii laajte ne jullit bi nit ki mu ngi nekk ak mbokk jullitam mu feebar mu xam ne mën na koo dimbale pour mu faju te wér dégg nga dimbalew ko mu génn àdduna mu jóg ni jëndi ay nagakat maanaam daf koy dëjal kooku man mënuma sori ci ay kiyam parce que damay wax ne kon kooku bëggut ko woon bu fekkee ci xer rek balaa ñuy dem ci atte parce que nit ki njëriñ fekkee la olof wax maanaam nit ki ci ba muy dund mu feebar nit ki wala loru nga dimbali ko moo gën fuuf dégg nga bàyyi ko ba li koy lor rey ko nga ñëw taxaw ne da nga koy dimbale non déedéet da ngay ñaawal yàlla parce que yàlla amul ay jaamam
wax naa la sànq ne yàlla dégg nga amul lu dul ay jaamam yàlla ku teral ay jaamam mu teral la waaye ku xeeb ay jaamam yàlla maandu ci say mbir ndax moom daf lay seetaan boo seetaanee jaamam rek yàlla seetaan la bu la yàlla mayee alal daf la ko may pour nit ñi yaa ngi dégg pour ngay dimbalante ak ñoom wax naa ko sànq samay audio nit nag boo amee alal mënta dimbale kenn kuy dund boo ko dimbalool bu deexee dëgg-dëgg nag kooku dimbalee too ko mënoo koo dimbale parce que jóge koo na fi dellu na ci boromam subhanahu wa taala kon loolu ngay def amul njëriñ waaye tamit yéegee ci ne fi nga ko war a dimbalewu ko fi yàlla soxlaa nga dimbalewu ko fa loolu rek laa ci mën a wax bu dee da ngay jaamu ko yàlla ci bi muy dund ba dee fekk ko ci su boobaa mën nañ wax ne diwkat am na teyaabo waaye nag bàyyi ba nit ki génn àdduna nga ñëw ne da nga koy dëjal di jënd ay nag ak yooyu noonu moo dëgg-dëggoo xamal ne am nga bàkkaar waaw ci gàttal xamal ne am nga bàkkaar ndax ki nga war a faj mu wér fajuloo ko mu wér ba mu sànku nga jóg ne da ngay ñëw di wane ne da nga am bëggeel ci moom dëgg-dëgg kooku amuloo cofeel ci moom waaw. am na benn question buñ jotaat borom mu ngi laajte ne ñàkk a maandu te si jullit bi loolu noonu lan la si yàlla wax sa diggante nit ñi. ok alhamdulilah waaw borom laaj boobu laaj bu am solo nit ki bu fekkente ne maanduwut ci mbokkab jullitam kooku këram mooy jahannama waaw jëwkat mu ngi dëkk fu gën a bon ci safara mooy jahannama waaw parce que ñàkk a maandu mooy nga wax lu la leerut di jëw nit ki wax ko ci gannaawam di wax ay wax yu ñaaw ci moom kooku dëgg-dëgg buñ ko waxul ne ko safara mooy këram safar naa xam ne safara mooy këram waaw ñàkk a maandu dañuy wax ne na ñëpp maandu te yàlla wax na ne ki gën a sonn gën a torox ñàkk perte mooy sama jaam bi nga xam ne ñaaw na njort ci samay jaam ba pare ñaaw njort ci man yàlla ku ñaaw njort ci samay jaam kooku sonn na torox na te perte na ki ñaaw njort ci man yàlla tamit sonn na torox na perte na maanaam mu ngi jàngale maandu te ne ñëpp maandu ci ñëpp te boo xoolee sama njëlbeen wax ci loolu laa wax siis rambal añaan dégg nga wax lu bon def lu bon dégg nga jëw xaste waaw yooyu yëpp wax naa ko kon da ngay gis ne kon ku maanduwul ci jaam ñi rek da ngay jëw parce que nit ki boo maanduwul ci moom am na feneen fooy toog di ko wax kon nag da nga koy jëw te jëw atteem mooy nga tiim nit ki dégg nga muy dund nga ut paaka di dagg ci yaramam bi di ko lekk loolu mooy jëw loolu lay firi ñàkk a maandu waaw kon boobu tamit foofu la ñuy ci loolu lañ ciy tontu incha allah di xaaraat yi beneen incha allah. macha allah tontu bi am na solo Baye man am nañ beneen question buñ jot ci suuf borom mu ngi laajte ni lan moo waral chaque jour nit ñi seeni wax du méngoo ak seen jëf maanaam loolu lu ci yàlla wax koo xam ne ni lu mu la wax rek lu mu la dig boo ñëwee mu war la waaye li ngeen waxante rek maanaam boo yaakaaree su moom mu tas sa yaakaar. alhamdulilah Seydina Omar waaw tas yaakaar moom baaxut nit koo xam ne bu la waxee lam la wax dafay woroog la muy jëf maanaam kooku dañ koy àtte ci fenkat te boo xoolee ndeyu ñaaw te fii mooy fen dégg nga beneen bi mooy yàlla wax na ci alxuraan ne fen dafay yëngal aras te benn fen mooy yëngal aras kon fen mooy ndeyu ñaaw te fii boo demee ci Abdourahman Laxdari borom Laxdari dafa wax ne mu ne umul xabaais bi ñuy wax nañ ne sàngara la waaye déedéet mooy fen alkazabu maanaam fen dafay yëngal aras te foofu mooy pay bi yàlla bi fa la yàlla toog kon séesa bi yàlla bi si pay bi yàlla nekk li koy yëngal loolu lu màgg la te fen lu màgg la fen boobu nag moo lay yóbbu ci nga wax ni ki loodul def dégg nga mooy tax nga njaaloo mooy tax nga siis mooy tax nga añaan mooy tax nga ngay tas yaakaar dégg nga moo tax ngay sàcci dégg nga moo tax nga rey nit moo tax nga njaaloo moo tax nga def mboolem ñaawteef yi kon nit ñi dañuy woote foo xam ne nekkuñu fa kon dañoo méngoowut ak yàlla buñ jublu woon yàlla kon lépp lu ñu wax jaam ñi danañ ko def ndax yàlla lépp lu wax jaam bi rek def na ko foofu laay yemandi bu dee leeru ñu gën a leeral. waaw am na question bu ñu jotaat ci suuf borom mu ngi laajte ne ban jullit mooy ki nga xam ne nii tey koor wàcc na ko comme dañu ne am na ñoo xam ne mënuñu woor ba ñëpp jaare si ñu bari jaare si ne comme nit day toog ba ngoon jot
ndogu jot mu dem joxe ndogu yi nga xam ne ñoo wooroon moom koor wàcc na ko dem ba léegi ñu bëree bëri dara jotu leen waaye dañoo toog ci loolu rek ba tax su ndogu jotee ñu dem joxe ndogu ne am nañ yoolu koor kon jarul ñuy woor loolu ñooñu lan mooy seen at. waaw alhamdulilah Seydina Omar waaw ki dara jotul moom kooku woor da koo war wala kulli xaalin dafa war a woor ci zahir ak ci baatin dafa war a woor parce que dara dalu ko ki koor wàcc mooy ki nga xamante ne dafa feebar ba lompoñ mënut dara wala koo xam ne am na feebaru biir nga xam ne attanul xiif dégg nga wala koo xam ne am na ay gàllankoor ba mënta woor dégg nga kooku koor wàcc na ko waaye ki nga xam ne dara dalu ko mu ngi wér ànd ak xelam dégg nga ànd ak sagoom am kattan war a woor wóoru di xaar ba ngoon di leyal koo xamante ne dafa woor kooku si bakkanam rek la ko teg ku am ngant nag mën ngaa bañ a wooru masalan comme jigéen ñi léeg-léeg ñu am ngant dañuy gis ngant waaw ñooñu buñ gisee ngant duñu woor waaye bés buñ demee ba ngant li passé dañuy fay seen koor da nga koy gis jigéen ñi ñu ngi koy def ki feebar kooku tamit am na ngantal koor ki am koo xamante ne àndul ak sagoom kooku am na ngantal koor waaye keneen ku dul ñii wala ku am sobe kooku am na ngantal koor parce que sobe moo nekk ci moom waaye nag ku tey wooroo dëgg-dëgg woor war na la te bu fekkee ne ci farata gi wooroo ko bu koor gi passé ñaari weer ngay woor rek waaw parce que yaa ko tey ci teef nga ko defee moo tax yàlla woor loola ñaari weer waaye keneen ku dul ñii amoo droit ñàkk a woor te yaa ngi wér soo ko tegee ci sa bànneexu bànneexu bakkan nag bàkkaar la kooku moom wala kulli xaal bàkkaar la rek kenn mënu ci dara la sakka bàkkaar lay doon waaw ki war a woor daal mooy ku wér keng mën a woor ànd ak sagoom ki ñàkk yi tamit ba nga xamante ne nii sax dégg nga amul lu muy jëndee ndogu kooku dañ ko war a leexal na ñaan ñu may ko wa ilaa bu demee ba am na kersay ñaan yi tamit nag na dem liggéeyi su fekkee ne mën na ko bu dee lottu na ci ñàkk a liggéey amul kàttan bi tamit koor dina ko wàcc waaw. waaw macha allah am na benn question buñ jotaat ci côté maandu boobu ndax nee na jullit bi soo nekkee ak sa moroomu jullit nga gis ne yaa ngi jaamu yàlla te jaamul yàlla ndax da nga ko war a laaya biir wala da nga war a maandu ci moom daal loolu lay laajte. waaw kay alhamdulilah Seydina Omar macha allah waaw bu fekkee ne jullit nga yaa ngi jaamu yàlla nekk ak sa mbokk ab jullit ngay jaamu yàlla te jaamul yàlla ahankañ da nga ko war a laaye biir wan ko ne ko jullit nga doomu jullit nga lii kat waru la waaye bul ko xas nag bul ko wax lu ñaaw bul ko toogee woo ko ba mu ñëw nga laaye ko biir ne ko kat man day suma sañoon nga def nangam ndax jullit nga doomu jullit nga am nga tur bu baax alquran mooy sa téere yonent bi mooy sa yonentu diine islam mooy sa diine te diine islam juróomi ponk la am muy julli woor aj màkka natt azaka ak def lu baax ak wax lu baax lii mooy ak njulit am na droit laaxee ko biir waaye amul droit xas ko wala mu koy toogee di ko wax feneen lu dul dafa janoog moom ne ko dama yokkat da ngaa war a jaamu yàlla laaxee ko biir dénk ko digal ko te tere ko waaye su ko waxee feneen te àggeewu ko rek jëw lay nekk ci moom waaye dootul nekk laaxee biir waaw kay macha allah. waaw macha allah basement ñu ngi ziar waaw comme niñ ko waxee woon rek dañ ne woon suñ démarré 21h dans su sëriñ bi pare dans 10 minutes 15 minutes dinañ indi ay question réponse waaye gis nañ ne ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi doog connecté wu waaw mais minimum daal maye nañ incha allah ba 22h pile su kiiwul rek dinañ mën a yeewu sëriñ bi mais saa yi képp ko am réponse rek mën na ma kaa jox ci suuf ñu continuer. ok c'est normal. wallaay ndeysaan diine islam diine laayante biir la dégg nga diine mandute la diine yokkute la diine jàmm la diine jàppalante dimbalante te yàlla rek tax la waaw loolu dong moo ko tax a jóg diine islam jàppante dong moo ko tax a jóg dimbalante laayante biir rek moom moo ko tax a jóg leneen lu dul lii taxut a jóg diine islam aha
waaw Baye Ousmane kii dafay laaj ne jigéen nan la war a nekkee si néegu sëyam waaye góor tamit nan la war a nekkee ak soxnam si néegu sëyam. waaw xam naa ñaari question yi dañ koy tegle rek ndax am na tamit message buñ jot borom mu ngi laajte ne moom day ndax dafa jàpp ne kuy julli rek kooku mooy jullit wala ndax nee na moom day julli ay fan mu jékki-jékki rek mel ni daal dañoo puus xelam si julli ba dina toogaat lu yàgg pour mu doog a mën a julliwaat léegi mu ngi laajte daal ba xam loolu daal yan genre ñoo koy indi ak lan moo ko ci mën a dimbali daal. di leen wax ne ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a dugal question sëriñ bi nee na amul solo pare na pour continuer mayaat ñu temps ba ci kanam tuuti ndeysaan loolu yëpp ci bëgg dimbalante ak jaam ñi rek moo ko waral kon képp koo xam ne ni am nga question rek mën nga kaa indi ndax sëriñ bi mayeeguñu ndigal pour ñu yeewi ko. waaw alhamdulilah maa ngi njëkkee ci ki nga xam ne moom mooy ki doon laajte jigéen buy sëy naka la war a sëy ci biir néegam ak góor tamit naka la war a mel naka la war a yore soxnaam. alhamdulilah jigéen nag moom ci biir néegu sëyam li njëkk ci moom mooy mu am yar beneen bi mooy mu doylu beneen bi mooy mu muñ beneen bi mooy mu fonk jëkkëram dégg nga beneen bi mooy mu jëriñ jëkkëram mu xool jëkkëram bañ a xool beneen góor bu dul jëkkëram dégg nga muñ nag suñ ko waxee mooy sëy yàlla ko bind ci ay jafe-jafe ki tolof-tolof tey dina neex suba mu naqari waaye jigéen bi gën ci jigéen ñi mooy ki nga xam ne muñ na lépp lu ñëw rek moom muñ na ko muñ gi mu ngi tàmbalee mu doy moo maanaam mu bëgg jëkkëram fonk ko déggal ko dégg nga su ko digalee mu def su ko digalul su ko teree mu bax waaye jigéen warta xaar tamit ñu ko digal muy door a def warta xaar ñu koy tere muy door a bax wala na góorgóorlu xam borom këram lan la bëgg ak lan la bañ ba nga xam ne du ci nekk góor nag moom mooy ki nga xam ne dafa war a am yërmande ci soxnaam wa jaal naa ma waddatan rahma ma wadda nag góor mooy ki war a yërëm rahma mooy ki jigéen mooy ki ñu war a yërëm waaw mu dégg nga mu dëkkal ko dëkkoo ko dégg nga jëriñ ko muñal ko te jàppale ko yërëm ko dégg nga woddu mooy mu solal ko yére dund bi mooy mu dundal ko ci wàllu lekkam ak i naanam dégg nga dëkkoo bi mooy ci biir néegu sëyam li waral ñu tax ñu naan sëy mu jóge biir kër baayam ñëw ci moom sëy tamit mu fexe ba nekk koo xamante ne nii bu génnee soxnaam da koy namm lool yàkkamti mu ñëw ci kër gi waaw kay beneen question bi ci topp mooy kooku Seydina Omar wax na ne dafay julli léeg-léeg mu nekk ci di julli ba yenn saa mu mel ni koo xam ne dañoo génnee xelam ci julli dootul julli kooku it ñu ngi koy wax ne ko loolu seytaane moo koy def waaye yàlla wax na ne kuy julli tey nga bàyyi tey nga julli suba nga ba kooku mandargay naafeq moo nekk ci moom yàlla wax na ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam it wax na loolu waaw ne li koy muccal nag ci ay bàkkaar mooy muy doyloo yàlla ni mu war a def ba bàyyi ko nag mooy muy woor alxamis ak altine yonentu bi wax na boo mu ngi buggee mucc ci bàkkaar ak i mooy yàlla na ngay woor alxamis ak altine boo ci mënee boole àjjuma it nga boole ko ci ngay taxoo njàpp tamit nag di ñaan yàlla jëlee la ci loolu ndax neexu la nga rëccu tamit te nga tuub te xam ne jaam yàlla nga julli moo la war ci jamono bu nekk da nga war a taxoo ak julli kon loolu laa ci mën a tontu. sëriñ bi am na message bu ñu jot borom mu ngi laajte ne dafa am ku ko yoral bor waaye si biir bor boobu borom dem na ba fàttelu ko te moom it gis na ne bu ko toppee di ko laaj mën na indi problème yoo xam ne nii ñëpp si jot te kenn du xam fu muy mujj muy laajte ñi nga xam dañoo ñeme bor ak di fàttelu ñooñu luy seen àtte. waaw alhamdulilah Seydina Omar waaw kooku daf ko ameel bor di ko fàttelu waaye atte bor fay la atte bor moom mooy fay su fekkee ne it ne su ko laajee dana indi coow te moom bugut
coow jóg su ko mënee jéggal maa ngi koy wax ne ko na ko jéggal te yàlla rek tax lépp looy def na nga ko def te yàlla tax waaye lépp looy bàyyi tamit na nga ko baax te yàlla rek tax booy bëgg nit ki bëgg ko te yàlla tax soo koy bañi tamit bañ ko te yàlla rek tax kon maa ngi koy wax ne ko su fekkee ne mën na koo jéggal te yàlla rek tax na ko jéggal te yàlla tax waaye bor moom atteem mooy fay bu dul loolu yowmal xiyaamati dana ko fay su fekkee mënu ko jéggal bu ëllëg yowmal xiyaam dana ko fay incha allah waaw kon loolu atte bor mooy fay. waa kii dafay laajte ne moom faratay julli ndax nit ñi ñu bëri ñu ngi julli te xamuñu faratay julli waaye tamit faratay njàpp loolu daal la doon laajte ndax ñu bëri ñu ngi koy def te xamuñu ko. waaw kay alhamdulilah Seydina Omar man su may tontu kooku damay wax ne amul dara lu nekkul farata ci njàpp ci loolu lay tontu su may tontu ci julli damay wax ne amul dara lu nekkul farata ci julli parce que li tax mooy ci biir loolu nit ñi dinañu dem ba yeneen yi nga xamante ne nii yeneen kii la ci biir julli ci biir jàpp gi dañ koy xeeb ngir ne du farata sunna la dégg nga ci biir julli bi tamit am na yeneen yu ci am danañ dem ba doyadal ko dégg nga jàpp ne ndax nekkul farata sunna la waaw te boo xoolee julli lépp ngeneen la njàpp lépp ngeneen la parce que benn bu ci manqué rek ci jàpp gi matut kon lépp farata la julli yi tamit lépp loo ci def te teewlu wooyu tamit dégg nga julli gi yàqu na kon da nga war a teewal julli gi kon lépp daal lépp rek farata la amul lu ci nekkul farata loolu mooy sama tontu ci loolu. waa di wax ne alhamdulilah sëriñ bi kàddu yi rafet na fasaana am na solo ndax xam nañ ne doo waxee mukk sa bànneexu bakkan lépp loo fi wax xadis la alxuraan la ndax xam nañ ne yow jëmmi alxuraan nga waaye nag di la wax ne rek dimbalante nga ak jaamu yàlla yi tey di wax ne tamit ñu joxante woon heure ne 21h ba 22h waaye ndeysaan gis nañ sa bëgg dimbalante ak jaam ñi si wàllum yàlla ba tax ba ñu ñëwee ne la ñu arrêté 22h gis nañ ne yow sax yaa ma message si suuf ne ma fii ba suba mën naa fi nekk ak ñoom waaye xam nañ ne amoo jot te am na yeneen yi lay xaar ba tax na émission bi ñu ngi koy yemale fii di rafet lu ñu participer ak ñi nga xam ne it teewlu nañ ko ak ñi nga xam ne it yeex nañoo ñëw pour déglu ko ñëpp di leen wax ne rek incha allah rabbi xam naa sëriñ bi da ngay tàggatoo rek ba alxames incha allah ñu ñëwaat ci beneen jotaay. ok alhamdulilahi rabbil alamin bu groupe Omar Events maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen dokkeel beneen yoon di leen ñaanal yàlla jàmmal leen defal leen tawfiq ci zahir ak ci batin yàlla watu leen yàlla sàmm leen te aar leen teggil képp ku fi nekk gàllankoor yi jafe-jafe yi may leen ndam ci lépp lu ngeen nekk ci lu baax musal leen seytaane cat dégg nga ak balaa yal na leen ci yàlla musal ci bépp jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen di baalu àq beneen yoon te di leen baalu àq di leen wax ne ku gàtt xam-xam ku gàtt aliwo lañ doon laaj nga xam ne ñi nekk ci groupe bi ñoo ko ëpp xam-xam fuuf sut ko lool waaye ñu wax loo ko mu wax ci kem kàttanam li mu mënee te fekk na sax li muy wax du xam-xam su rafetee ci yàlla la ngeen jël jëriñoo su ñaawee ngeen xam ne ñun fi suñ jëmm la namuñ ci woon dara dul wax luy jëriñ jaam yàlla yi waaye ñu ngi kontaanaat beneen yoon dégg nga di gërëm Seydina Omar bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko tawfeex yàlla wattu ko yàlla sàmm ko yàlla aar ko te garanti ko te lépp loo xam ne mu ngi koy sumb rek yàlla na àgg yàlla musal ko ci cat ak làmmeñ ak gàllankoor bi xeb noonu bu sotti ak bu sottiwul yëpp ñu ngi ko ci ñaanal yàlla bu baax lépp lu mu dugg yàlla na ci yàlla am yàlla na ko ci yàlla defal ndam ci zahir defal ko ci baatin lu mu bëgg a def sax yàlla na yàlla defal ko ci ndam lu mu xalaat yàlla na nekk xalaat gu mat te jotale
ba nga xam ne su ko présenté dégg nga staffam bi danañ ko gërëm danañ si kontaan danañ ci ànd ak moom yàlla am na loolu yàlla defal ko xel mu sell bu rafet dëgëral cëram wéral ko kàttanal ko ci dooleel ko dëgg-dëgg maa ngi kontaan maa ngi bég ci ñëpp ci groupe bi dégg nga baay yi ak yaay yi yëpp góor ñi ak jigéen ñi dégg nga mag ñi ak ndaw ñi ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jéggalu te di leen baal àq bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba beneen alxamis incha allahu rabbi waaye ñu ngi kontaanaat beneen yoon dégg nga di gërëm Seydina Omar bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko tawfiq yàlla wattu ko yàlla sàmm ko yàlla aar ko te garanti ko te lépp loo xam ne mu ngi koy sumb rek yàlla na àgg yàlla musal ko ci cat ak làmmeñ ak gàllankoor bi xeb noonu bu sotti ak bu sottiwul yëpp ñu ngi ko ci ñaanal yàlla bu baax lépp lu mu dugg yàlla na ci yàlla am yàlla na ko ci yàlla defal ndam ci zahir defal ko ci baatin lu mu bëgg a def sax yàlla na yàlla defal ko ci ndam lu mu xalaat yàlla nekk xalaat gu mat te jotale ba nga xam ne su ko présenté dégg nga staffam bi danañ ko gërëm danañ ci kontaan danañ ci ànd ak moom yàlla am na loolu yàlla defal ko xel mu sell bu rafet dëgëral cëram wéral ko kàttanal ko ci dooleel ko dëgg-dëgg maa ngi kontaan maa ngi bég ci ñëpp ci groupe bi dégg nga baay yi ak yaay yi yëpp góor ñi ak jigéen ñi dégg nga mag ñi ak ndaw ñi ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jéggalu te di leen baal àq bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba beneen alxamis incha allahu rabbi waaw di wax ne alhamdulilah rek sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel di la ziar di la ñaanal yow it yàlla yokku la xam-xam bi waaye it yokku la wér gi yokku la kàttan bi ndax ni ma koy waxee rek xam naa ne amoo temps waaye yàlla rek moo la ñor te li nga fi wax lépp bu ñu demee si xadis dinañ ko fa fekk te bu ñu demee si alxuraan dinañ ko fa fekk ndax waxee woo sa bakkan waaye di jégaluwaat bu baax ci temps bu ñu jël ci yow waaye bettuñu ndax noonu rek la mën a demee waaye tamit di la ñaanal yàlla dëgëral la kàttanal la yàggal la lool suñu kanam taxawaay bi rafet na question yi leer na waaye réponse yi macha allah leer na waa di rafetlu tamit waa groupe bi yëpp di leen wax ne kontaan nañ ci yéen ñu participer ak ñu participer wul waaye ñiy teewlu audio yi te xam ne am na solo te waajalaat ko incha allah te xam ne dinañ ñëwaat ci yeneen i alxames comme nii rek waaw ñu ngi jégaluwaat ñëpp di leen wax ne loolu moo taxoon ñu téye woon groupe bi waaye dinañ ko tijji képp koo xam ne am na ay témoignage ci kàddu yi fi jot a jaar incha allah dinañ la bàyyi nga def ko waaye di wax ne émission bi ñu ngi waajaat incha allah alxames ci beneen émission ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. waaw di leen wax ne rek ginnaaw émission bi rek tijjiwaat nañ groupe bi waaw di leen wax ne tijjiwaat nañ groupe bi waaw comme teewlu nañ thème bi suñ ko dégloo rek képp ku ci mën a def ay témoignage mu ngi noonu gërëmaat sëriñ bi bu baax rek te ñaanal ko yàlla may ko yokk xam-xam bi kàttanal ko waaye di gërëmaat waa groupe bi yëpp rek jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki groupe Omar Events ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp macha allah ku si nekk sa tur ak sa jëmm waaye tamit di ndokkeel ñëpp si bésu àjjuma bi di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di wax ne yàlla nañu yàlla boole baal yàlla nangul ñu sunuy taxawaay si diine ji jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc macha allah ñu ngi ndokkeel waa groupe bi yëpp di ko tàmbalee si Omar mi nga xam ne moo ñu intégré si groupe bi waaye tamit di beral nuyoo sunu oustaz di Baye Ousmane macha allah mi nga xam ne moom lañ dalaloon démb si groupe bi mu doon waxtaanee xam-xam di leeral diine mu nekk lu am solo macha allah ñu ngi koy ndokkeel si loolu. waaw kay macha allah xam naa pour ñi nga xam ne xamagul suñu tur ñun ñu ngi wuyoo si turu Babacar Diané nekk fii campement Ngekox macha allah démb rek ñu ngi doon teewlu waxtaan bi mu nekk lu am solo Baye Ousmane leeral na ay points yu bëri te lépp dafay valoriser jikko ju rafet dafay valoriser naka la doomu aadama war di jëflante ak mbokkam si anam bu rafet macha allah loolu am na solo bu ñu xoolee points yi nga xam ne Baye Ousmane doon na ko waxtaanee. point bu njëkk mooy mu leeral kan mooy julit maanaam lan mooy nekk julit muy yan màndarga ñooy dajee si nit ki ñu mën a seedeel nit ki nag kii kat julit la
macha allah am na solo Baye Ousmane nag jàngale na ko di wane ne jullit mooy ki nga xam ne mu ngi moytu di jëf bàkkaar yi mooy bàkkaar yooyu nga xamante ni mu ngi ko doon tudd nga xamante ni bu si nekk rek ñaawteef la su fekkee jaam bi jëf na ko waaw kon ñaawteef yi boo ko moytoo loolu dafay bokk ci mandarga yi tegtal ne jullit nga waaye tamit Baye Ousmane moom mi nga xam ne moom lañ joxoon kàddu gi daal dina xuus ci yeneen point yu am solo macha allah yu mat a leeral nag waaw moo tax dars yi moom buy am chaque semaine rek loolu dafay nekk njëriñ ci jaam yàlla yi kon Baye Ousmane mi ngi lay ndokkeel ci loolu bu baax waxtaan bi neex na waaye tamit gis neen ci njëriñ bu baax a baax a baax a baax ndax li nga waxtaanee yëpp dafay valoriser jikko te jikko ju rafet moo mën a tax jaam bi juboo ak boromam subhaanahu wa taala يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزرو يا منتهى أملي بالله يا بكر يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزرو يا منتهى عملي بالله يا بكري الشيخ يا ولي يا سلخي في حالي محاوله إلا سداد فلا